dajale na ay ndaw defar tijji benn site groupe WhatsApp bi nga xamante mooy Akhlou Ndigal nga xamante lépp loo xamante liggéey Serigne Touba ak Mame Cheikh Ibrahima Fall ñu yër seenu ñax def ko ci nga xamante dañuy ay ñayi xare xam naa ne ba la ñoo xuus ci waxtaan bi sax dinañ dugg mu nuyoo yaatal bu ko defee mu daal di doxal li nga xamante ni mooy pas-pas bi nga xamante ni fi lañ doon ak tolluwaay bi nga xam ne fi lañ toll ni juste fii ñuy waxee ni yéen ci Darou Bakhoum TV Baye Matar bismillah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu Baye As ñu ngi lay ziare te di la jaajëfal si nuyoo ba am solo boobu noonu ñu ngi lay nuyu di la siyaare di rafetlu liggéey bi bu baax a baax a baax di nuyu it ñu ñuy déglu ak di ñu teewlu si réew mi ak biti réew di leen ziare bu baax a baax a baax di leen jox seen wàccuwaay ngir jëmmi sëriñ bi waaw ndongo li nag moom Makhtar Ndiaye lañ koy wax waaw ma teewal fi tey daara ji nga xamante ni ñu ngi koy wax Akhlou Ndigal waaw te Akhlou Ndigal moom képp ku ko wax xam ne tur wi dafa firi boppam ñaa ndax ndigal képp la waaw si loolu lañ nekk comme ni ko jëwrin waxee si ubbite gi am na liggéey bu ñu waajoon muy àddee ju ñu dajale woon war koo yóbbu tey Mbàkke sa liggéey ba waaye ay gàllankoor daboon ñu la nga xamante ni si wàllu yoon wi la ba tax tey ñu jokkoo ak mbokku taalibe yi nekk foofu noonu ngir ñu àggale liggéey bi waaye lépp rek benn la waaw kon mën nañ tijjee foofu rek ba Baye As bu ñu demee ba si kanam ñu gën a yaatal si liggéey bi ak tamit lépp lu ngeen bëgg a kii daal waaw si yoon wi ñu góorgóorlu tey ñaan Maam Cheikh Ibra dëgëral ñu te wékku ñu xel mi waaw ba lépp luñ si bëgg a joteel daal ñu jotele ko si. jërëjëf Baye Matar kàddu yi rafet na ni nga nuyoo tamit am na solo bu baax a baax ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax fi ci Darou Bakhoum TV mu mel ni da ngeen doon ay ndaw yoo xam ne da ngeen a taxaw temm ci liggéey sa Mame Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babu Dina pas-pas boobu dañ leen koo dee wala yéen am seen xalaat boobu def waaw pas-pas boobu mën nañ ne ñoo am sunu xalaatu bopp def ko ndax kat njëriñ moom sëriñ bi da lay dimbale rek nga mën a xam fi mu ne waaw njëriñ sëriñ bi daf lay dimbale nga mën a xam fi mu ne waaw te wax dëgg yàlla yoon wi moom ba mu sosoo ba fi mu toll nii ñaara fi nekk muy ndigal ak jëfe te ñaari kër la it muy kër Serigne Touba Xaadimul Mustafa fi ndigal li di bàyyeekoo ak kër Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine mi nga xamante nii moom moo sasoo di jëfe ndigal li waaw mu ngoog léegi nag biñ xamee loolu si la ñu taxawal kuréel ga nga xamante nii moom day féetewoo di xaar ndigal loolu muy ndigal lu jóge si xalifu général rek bu tàbbee ñu fas yéene ko ànd ak waa kër Maam Cheikh Ibra bay si suñu waar muy si alal si xel si doole ba li ëpp doole sax si liggéey boobu mooy liggéey ba nga xamante ni Baye Fall ñu ngi si te mu nekk Mbàkke te ñëpp xam ne foofu ab stade la woon dama koy faral di leeral fuñ doon fooye la fuñ doon defee lu neexul suñ borom la kii di Serigne Mouhamadou Mountakha Mbàkke joxe ndigal ngir loolu yi ñu toj ko def ko barabu bu yàlla def ko barab bu sell fu nuy sàkku yiw mu nar a doon complexe islamique xaadimu rasul mën nañ ne liggéey bi lu si ëpp fi mu toll nii foofu lañ ko basé waaw ndax fiñ toll nii gisuñu ndigal lu gën a rëy googu ndigal waaw maanaam di dikkaat rek di la wax ne liggéey bi li ko sabab foofu la ñu tolloon ba xalaat loolu ak it suñuy mbokki taalibe yu ñu daan nekkal saa su nekk di si dox lu si mel ne sëriñ bi bu masaan a woote mbalem Touba wala tamit leneen ñu dajaloo dem ca waaw ñu ne woon nag ñu def ko kuréel rek waaw gën a suudewu ngir saa bu ñëwatee rek ñu mën a waajandoo daal di fas yéenee jëfe ndigal loolu noonu si dimbalam ak baaxam waaw akuk yaatalam. jërëjëf Baye Matar mu mel ni soññee bi am na solo bu baax a baax mu mel ni da ngeen taxaw benn groupe WhatsApp boo xamante ni muy Akhlou Ndigal nga xamante ni yéen ngi ciy dajale seen i fukk ak seen i juróom ba nga xamante ni dajale woon ngeen benn somme boo xamante moom la war a jënd ciment yóbbu ko tey yàlla def li gën tey ñu dem ñii ni oto yi dañ leen a aaye mënuñoo dem nga jël adde ji bëgg a jaayante pour te envoyé leen ko pour ñu def ko ci liggéey bi parce que boobu nga xamante ni moom la mbokk jaara bi ak adde ji ñoom leer jëm na nga leeral leen xam seen adde yi yéen a ngi la koy jox waane yow it fa nga koy dugal xam nga ko bu baax a baax muy Sëriñ Tuubaa Maam Cheikh Ibrahima. waaw loolu li ko waral jëwriñ As mooy gannaaw liggéey bi moom dafa war di jëm kanam saa su nekk donte teewaay bi am na si solo waaye liggéey bi ñu doon liggéey ngir mu dem loolu moo ëpp solo moo ëpp maxanaa mbir mi ndax li tax
mooy ni ko sëriñ bi dogale nii tey liggéey ba ña fa ne danañu ko àggale ndax xéewal gi dana dem dajale woon nañ ko bés bii la ñu waxoon ne moom lañ koy jébbal sëriñ bi te wax nañu sëriñ bi ba noppi ne ko jëf ji dinañ la ko jébbal tey kon nag wax jooju noonu du neen waaw ba tax na murid ya fa nekk te nekkal fa daara ja dañuy jox ak ñoom ñooy jot addiya jooju ngir jotale ko sëriñ bi waaw maanaam ñun sunu yoon moo xaw a am nu mu mel te mooy li gën waaye liggéey bi moom nanu ko bëggee woon sëriñ bi defee na ko noonu waaw jëmm yi teew donte am na si solo waaye tamit maanaam addiya ji dem jàpp nañ ne dara ëpp ko si solo waaw ndax fan yee suñ am ni ndaw mu ngi ko doon soññee loolu yi da siy ëpp solo ñu siy taxawaat da siy am solo ñu siy taxawaat bu baax di si soññ suñu bopp di si fàttalewaat yenn mbokk taalibe yi di wax ne kat maam Cheikh Ibra lépp luñ ko jox muy ab liggéey fii si kaw suuf ñun ñu ko gëm yaakaar ko ak ñu koy safoo donte mënuñu si dara donte mënuñu koo defal dara waaye nañ jàpp ne maanaam lépp luñ ko fa war a defal ñun ñoo ko war a defal buñ goree ba tax na du yem si doole rek ndax am nañu jaayante nekk fa féete fa di fa xëy di fa gont waaw ñun tamit li ñuy suñu borom di wërsëgalee donte mënuñoo jàpp bés bu nekk ñu àgg fa liggéey ku si am sa fukki dërëm wala sa juróom wala sa ñaar dërëm boo ko dajalee comme niñ ko defee nii jël ko yóbbu ko fa même bu ne benn tonne ciment loolu mën naa doon tawfeex si yow te it mën naa doon lu yokk liggéey bi waaw donte yokku na waaw waaye maanaam ñu fas yéene nekk foofu rek waaw te ñu bañ ñoo jox ndigal li ñu bàyyi koog suñ kilifa yi waaw ndax ñoom it dañuy liggéey ne ma ngay dox rek gis ne ña ngay yëkkati miir ña ngay kuule ña ngay nangam sangam yow laajoo ciment si fan lay jóge laajoo fer bi fan lay jóge laajoo béton bi fan lay jóge maanaam foofu du nekkuwaay bi waaw nañ fexe ba saa su nekk rek ñu si nekkandoo ak ñoom ndax maam Cheikh Ibra jëf jël la woote wut yéemu jël woote wut dem seetaani jël woote wut estati jël yooyu woote wu ko faaw nga jëf te jamono jii ñu toll jëf dafa niru lu yomb te jafe waaw yombut kon ñu daal di gàttal foofu kàddu yi ba balaa ñuy xabaabal waaw. ne mu mel ni caabi bi am na solo bu baax a baax mu mel ni seen diggante ak màggal gi nga xamante ne dañuy bañ a axlu ndigal lañ wax te mel na ni daara ji bu ñu sotti tamit ci mbale ma ci la sosoo man na ni ndax ca mbale ma ci la mbokk taalibe bi yëpp di daje ngeen fexe ba formé ko li nga xam mooy axlu ndigal fu liggéey Sëñ Bamba ak Cheikh Fall jóge rek ngeen def ci seen kéemtalaay kàttan mu mel ni màggal gaa ngi sa kàddu boobu foofu ci màggal Tuuba. waaw màggal gi de moom wax dëgg yàlla boo xoolee moom mooy bés ba nga xamante ne nii wax dëgg yàlla nag mooy daj dëpp gi waaw màggalu Tuuba 18 sawar waaw ndax moom wax dëgg yàlla maam Cheikh Ibra dafa waxoon ne buñ demee ba jëmmi jamono lépp lu jub te du màggal gi wala jumaa ji na ngeen ko xoolaat kon mën nañ ne ñaari ndigal yi ndigal li gën a kawe si yoonu murit loolu da see bokk muy màggal gi waaw di tamit la nga xamante ne nii àdduna wërngal këpp dañ koy xaar kon maanaam loolu am nañ ci waar wu yaatu wa nga xamante nii war nañ ko see mën a bàyyi waaw di la nga xamante nii maanaam moom mooy fal murid yi waaw fañ nekk màggal gi moo leen fay yóbbu ndax Serigne Saliou Mbacke mu baax ma daan na wax ne képp ku la raw si màggal kat balaa nga koy jotati faw màggal googu dellu si nga mën a defaat lu faw la mu defoon waaw kon mën nañ ne ab rawante kaale nañ si gën a góorgóorlu bu baax te waajal ko lu si waaye mën nga góorgóorlu si te tamit sellal ko ndax am na si solo waaw ndax wax dëgg yàlla kaay leen santale ma yàlla moom jaamu yàlla mënu koo fawxa waaw ak la mu làmboo sa biir mënuñu koo xam moom moo ko xam loolu nag li si sunub liggéey mooy waaj te ànd ak waa kër maam Cheikh Ibra si ñoom ndigal liñ leen jox ndigal loolu mooy lan maanaam diwaanu Touba ñu seetal ko ñu koy woowee mbalem Touba te ñu koy def at mu jot bu ñuy jub màggal waaw daaw sëriñ bi defoon na nu fekke ko ba am nuñ ci taxawee woon di ñaan ren sëriñ bi gën ñoo kàttanal gën ñoo dooleel ba liñ si naa la liggéey yëpp mu defal ñu tawféex defal ñu ak mën ak kàttan ba loolee ñu matale ko waaw waaye daal ñu ngi koy waaj bu baax mbale mi moom ñu ngi koy waaj ndax dafa bokk si ndigal yi waaw dafa bokk si ndigal yi nga xamante ne nii waa kër maam Cheikh Ibra ñoo ko sasoo waaw te ñun it fas yéene nañ see bay suñu waar si waajal fa ay matériel muy mel ne rato wala jumtukaay yi rek leer lu mën a bay lépp rek yóbbu fa ànd koog mbokk taalibe yi
ak it xéewal ya nga xamante ni dinañ ko waajalalee suñ bopp ak ñañ fay fekk waaw ndax xam naa faaw ñu def fay fan mbale mi ku xam-xam ne dinañ fa def benn ñaar ñett ba ñeenti fan yooyu day mat a bàyyi xel waaw kon daal liggéey boobu moo ñu fay xaar ñu ngi koy bàyyi xel bu wér waaw. waaw sama kàddu gu mujj de xanaa mooy di dénkaat sama bopp rek di dénkaat mbokki taalibe yi ne leen kër maam Cheikh Ibra gi leen na fi maye muy jëf waaw ndax Cheikh Ibra daa ne woon na adoom ba keroog ñuy fay wax bàyyi jëf te mën nañ ne foofu dañ faa toll fi mu ne woon ne dana dem ba jëmmi jamono nit ñi danañ jël jëf def ko muy ay wax su boobaa yéen ñi ma yaakaar na ngeen sax si jëf waaw ndax suñu borom du fay wax jëf lay fay waaw ba si Alxuraan rek ay wax la waaye ay wax ja nga xamante ni tamit jëf lay tegtalee kon fa lañ nekk waaw kon soññe bi mooy ñu gën a farlu si jëf ji rek lépp lu jug ngir sëriñ bi loo si mën a def sa kéemtalaay kàttan nga def ko ndax sëriñ bi dana la ko fay te loolu mooy li nga moom mooy sa wërsëg lépp loo fànk feneen nit bu jeexee ñàkk nga ko waaye sëriñ bi lépp loo ko jëfal jëf joojee dana la xaar si sa biir bàmmeel waaw te pay ga kenn mënu koo xiyaas waaw kon ñu gën see góorgóorlu suñ dërëm yii ñu bañ koo yittewoo ngir àdduna waaye di si liggéeyal sëriñ bi ndax maam Cheikh Ibra nee na li nga moom mooy li nga jox sëriñ bi waaw kon ñu nekk foofu noonu bu sëriñ bi wootee buñ mënee dem ñu jël sunu kàttan dem jox ko sëriñ bi sunu doole ndax buñ fàtte ne danoo jébbalu danoo dem si kanamu sëriñ bi jébbalu ne ko ba jox nañ la sunu bopp àdduna ak alaaxira loonu digal nu def loonu tere nu bàyyi ba pare moom mu dimbalee ñu di ñu bàyyi ñuy nekk si suñu sago moom moo ñu dimbalee loolu kon nan lépp luñ mën a góorgóorlu si suñu kéemtalaay kàttan di ko defal sëriñ bi maanaam ñu góorgóorlu si bu wér waaw te bañ a topp riir mi li xew te bañ a déglu ñeneen ñi te wax ne yoon wi moom leer na nañ jub na xooj sës na rëkk waaw ku àgg rek yaa doxul yàlla nu sëriñ bi defal ak tawfeex ba maanaam ñu tegu si yoon wi te nangoo dox te nangoo jëf waaw yaakaar naa ku nekk si loolu moom da nga àgg sa àgguwaay ba waaw. mu mel ne dem ba tey metti woon na lool ba nga xamante ni ñoom ngi dëkk yónnee li nga xam mooy adde ji nga xamante ni moo jëm fële ca liggéey ba mu mel ni war nañoo bàyyiwaat xel bu baax a baax ci taxawaay bi nga xamante moo na war a am duñ maanaam tey ji buñ bëggee dem buñ bëggee toog ndax daa am loo xamante ak jaayante lay doon te ñun jaayante nañ ko suñu jaayante yem mu mel ni loolu tamit am nañ ci part responsabilité boo xamante ni ci li nga xamante mooy taxawaay bi nga xamante ni waa ñi nga xamante ñooy ministre de transport taxawaay bi nga xamante am na ko waroon nay bàyyi xel ñu war a wot dinañuy dem am na ñoo xam ne dañoo am yitte yoo xam ne dañ ko war a doxee waaw parce que boog jaayante nga xam ne bi ñuy dem sonn noonu loolu ba dañoo mujj dëppaat guddi kee lañ jóg 3 heures du matin 3 heures du matin waaw ba yaakaar naa fi mu toll nii moom 10 heures mu ngi jot ñu ngi doon ci wërum oto waaw fu nekk dugg nañ fa dem nañ ba poste Thiaroye jógee fa dem ba buntu Pikine waaw ba boo maraîcher waaw waaye nag amaana sëriñ bi looloo ko neex waaye tamit li nga wax mu ngi si ñooñi ñuy wooyee suñu njiiti réew yi te nekk si gouvernement bi war nañu baawaat xel askan wi waaw balaa ñuy jëlati yenn décision yi ndax kat ay cas d'urgence day am waaw ay cas d'urgence day am ak yeneen am na ñi nga xamante ni tey am nañ soxla lool ndax lii soxlawu jàmp mënu koo weesu jóg ne da ngay liggéeyal sëriñ bi maanaam am yu la gàllankoor ba mënoo dem waaw ak yeneen yu ko gën a kawe kon yooyu buñ koy jëlati nañ ko xoolaat bu baax waaw te tamit xool ndax loolu arrangé na askan wi bañ a xool seen arrangement ndax kat tëj ab dëkk moom si lu mel ne ay voté da koo jarut ndax élection ku nekk fa nga dëkk ngay voté buñ ko tëjee tey ñi nekk Dakar gii war a voté jee Njaareem di liggéey démb nga xamante ni tey la ñuy